tërbiye gi nga xam ne nag moom la ñuy def bu ñu ko defee seen tërbiye ba matal ko dañuy amee jikko joo xam ne moo leen di may waxtu woo xamee ne bii ma ko doon waxtaane bii seen ruu mi ngi génn àdduna asamaan yi daf leen di jooy suuf si daf leen di jooy béréb bi nga xam ne ci lañ doon juddoo du ñu néeg a tàqalikoo ruuxam googu loolu dana tax koo xam ne kii waaye yàlla la dëgg-dëgg koo xam ne nit ñu bari aju na ci ñoom mu di leen jéem a gindi di leen yërëm di leen xetli wala mu di leen xamal di leen yar ak deem day metti te day yàgg lu tax li koy waral mooy ruu gi day siisu ndax du néeg a dem bàyyi ñi mu doon jubal ndax am na ñeneen ñuy ñëw ci seen gannaaw te duñ ko fekkee duñ xam la mu daan wax wala duñ gis ku leen gindi ne moom bu ko defee day siisu ruuxam googu du néeg a dem loolu dana metti ak deem naka noonu yërmande ji nga xam ne moom la yërëm itam gaa ñi toppoon ci moom te di leen daan leen nemmiku waxtu wu nekk sama ngay dem barsàq loolu dana tax itam ak ruuxam day siisu du nangoo dem béréb yi mu daan jaamoo yàlla yépp itam nga xam ne ñoom itam buy waxtu boo xam ne génn àdduna béréb yooyu dootuñu am cër ci jaamu yàlla yi mu fa daan jaamu yàlla keneen ku mel ne moom dootu fi ñëw wala daañu fi moy wala yeneen dana fi wuutu ba nga xam ne dootuñu am xéewal googu ñu daan am ci jaamu yàlla am ak ci yërmande yàlla ñoom itam dañuy taalal seeni loxo wékk ko seeni bët di jooy di yërëmtalu du néega dem wacc leen loolu lépp dana tax sukaraatam yàgg daal di niru lu metti ci saahiru nit ñi waaye ngeen xam ne dee ak yàggam ak mettim ci biir ci gisum nit ñi bokkul ak la am ca biir ndax nit ki dee gi mën na niru lu metti yàgg ci nit ñi ba mel ne juróom-ñetti fan te fekk mu ngi yàgg ci borom mu ngi gaawee ci borom mel ne xefiinu bët ndax suñu borom ci boppam dañ li ñuy wax temps ak espace amu ci maanaam jamono ak béréb amu ci lenn loo xam ne lii ay relativité la yoo xam ne ci doomu aadama tax waaye suñu borom amul ndax wala yi ci seen bopp daañu tawi jamono ji gàtt ñu tawi ko ba muy yaatoo ne nangami at daañu fekk itam yàggaayu junni at ñu def ko mu mel ne gendiku bët Ibrahima Seydina Abdul Wahab Sha'rani radiyallahu anhu Cheikh Ali al-Khawas mi nga xam ne moo doonoon sëriñam mas na koo fekk muy julli timis di nekk ci ñaareelu rakka bi tari fatiha ba tàmbali li ilaa fi Quraysin Cheikh Abdul Wahab Sha'rani daal di tàmbalee ci bopp Baqara di tari ba fekk ko ci li ilaa fi Quraysin yi te jeexalul ba wàcce te fekk àggalagul xam nga ne diggante boobu Cheikh Abdul Wahab Sha'rani tawi na ko ba mu yàggee nag fu ñu mën a wàccee alquran waaye ci ñeneen ñi ci des ñëpp ba ci ki nga xam ne mooy sëriñam di ci Alil Xawaas mu ngi toll ci diggante boo xam ne mën nga cee tari li ilaa fi Quraysin képp noonu la toll naka noonu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne giñ naa ne saa mi ñuy waxee noonu la yàggee ak noonu la tiise ñu di ko misaalee juróom fukki junni at yëpp ci aji gëm dëgg-dëgg borom tawxid borom iman dëgg-dëgg ni mu gaawee ci moom moo gën a woyof ci moom waxtu julli maanaam julli yàggaayu julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka ni ma ko waxee woon kon mënee su la misaal ci zahir rek ne nit ki texe na ndax dee am gi nii la gaawee donte oto ko fiir itam diggante boobu ko oto bi fiir ba muy dee mën na yàgg ci moom téeméeri junni at kon secret yooyu yëpp nga xam ne doomu aadama bi waxtu boo xamee ne roogi commencé naa génn adduna ba nga xam ne ameetul atteb adduna mu ngi bët yaa ngi bokki ko xool jëm asamaan nga xam ne malaayika yi lay gis mu ngi jàlloog jëfam yi mu jëfoon yëpp loolu lay njëkk a gis jëfam yi mu jëfoon yi ci doon jëf yu baax dana neex ci moom dana rafet dana taaru dana amee xet bu neex dana melo woo xam ne day mel ne àjjana jëf yoo xam ne yu jëfoon na ko ci lu ñaaw itam image bi bu ñëwee maanaam melo bi suura bi bu ñëwee day ñaawaay boo xam ne raglu goo xam ne xasawaay boo xam ne tiitle goo xam ne duggoon safara sax te bañati koo jëse koy gënal bu ko defee diggante boobu nga xam ne li nit ki masaan jëf rek aras dafa mel ne seetu boo xam ne loo jëf nit ki ak fu mu jaar ci adduna rek daf cay tàmpe daf fay des waaye nit ki bu feek xolam attache terrestre yi ci adduna moo koy xëcc jëmee ci adduna du gis mukk malakoot feek xeexul ak attache terrestre yooyu ba wayafal leen wala mu dindi leen ba nga xam ne day dal janloog almalala janloog lawhul mahfuz di ko liir faw du mën a gis lu dul waxtu woo xam ne mu ngi dee nga xam ne ruu teqalikoo naag yaram bu boobaa nga xam nag attache terrestre yooyu nag dañ nañu bu ñu ne ko fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadidun keroog lay janloog yooyu yëpp jëf yi mu jëfoon yëpp bu ci nekk day janloog tuyaaba ja janloog melowa janloog nam demoon ci diggante fi nga xamee ne ruu gaa ngi commencé génn ci ñaari baaraami déy yi ba balay génn ci balay tàggoog moom nga xam ne loolu le ci ni ko ahlul haqiqati waxee bu fekkee ne xutbul xawsu bi wala keneen koo xam ne àggul ci darajaam te am martaba am mayug yàlla dana mën a wallu foofu taalibe bi dana ànd ak malaayika yi koy génne jiite leen fu ruu gi toll dana fa toll ba ruu gi génn dana ko fekk ci bàmmeel ba ni nga xam ne dañuy wax ne jëf yi nit ki mooy jot li ko mooy aw nit ki bu ñu koy yor ci bàmmeelam jëf yi ak jikko yi ñoo koy gékkandu am na ci jëf yi yoo xam ne jaani ñangoor la ñuy doon ci jëf yu bon am na ci yoo xam ne xali safara la ñuy doon am ci yoo xam ne gaynde ñaloor la ñuy doon buñ ne jëyi nit ki jëmee ko ci bàmmeel ñoo koy alawtiko naka noonu itam jëfam yu baax mooy ñoom itam noonu lañ koy alawtikoo naka noonu sëriñ bi nga xam ne mat na sëriñ Seexul Murabbi dëgg-dëgg nga xam ne mu ngi bokk ci ahlul haqiqa tamatal sart yi mooy tàllal ñaari loxoom nangu ko tëral ko mën na koo gunge ba jannatul firdaws jikko yu rafet yooyu nga xam ne moom la ahlu tarbiyati di fàggul
seeni nit nga xam ne bokkul ak texeel ko rek ndax texeel ko moom ànd ak dogal suñu borom mën na doxe ci dox ba dajeeg nit ki sax te du sa sëriñ te muy ko mat dajeeg saa ya nga xamee ne takkaayoo na melo woowu wala nga ziyaare ko dégg ngeen sëñ Tuubaa ne inna allazina ila sabsara qad qasadu ziyarati faraqu daarine aw zaara mas naa am benn ku bokk ci borom xam-xam yi mu ne lillahi qawmun ida alaw bi manzilatin xallan daawa alat fi ljawi anwaaru tashtaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li baqaa illahi amsaaru ka ko njëkkoon wax dafa nekk annahum li baqaa il ardi moom mu def ko istishaad indi ko ci geneen anam moo di ci midaanu tasawuf ka annahum li baqaa il ardi amsaaru mu ni askay jaam yi nga xam ne waxtu wu ñu wàccee ci béréb tabuk suñu borom dal di wàcc jaww ji dal di leer borom basaay yi janloog moom nga xam ne suuf yi dañ leen di namme ni parc bu bekkoor di namme taw ba ko sëñ ma taxit gisee teg ca ida laqitahum aw kunta zairahum biyumnihum faraqat ka dahra aw zaaru ñooñu boo doxee ba dajeeg ñoom sax wala nga ziyaare leen bàkkaar tàggoo yow ba faw sëñ Fallu teg ca bi ziyaarati talqaa kulla magrumatin wa yantafi bi liqaa il faqr wal aaru ndax ziyaare gi nga leen di ziyaare ci ngay dajeeg bépp teraanga dajeeg ngay dox ba dajeeg ñoom ci la ñàkk ak gàcce di tàggoog yow kon ma ne la jikko yooyu nga xam ne mooy li gën ci nit ki ba ci la ñuy gënantee bu yonent yi wéyee ci la jaam ñi di gënantee ma wax ne yonent yi sax suñu boroom taggu leen lu dul ci jikko yooyu ma ne jikko yooyu nit ki dana ko matal ko booleeg jaamu yàlla ba xam yàlla ba waxtaani woon nan ko bu demee ci bàmmeelam it di jaamu yàlla bu demee ci bàmmeelam nga xam ne jëf yépp dagg na du tee moom muy jaamu yàlla te ñaari rakka ñu nit julli ci bàmmeel maanaam ba mu dee bañ suul ko yàlla may ko mu mën a julli ñaari rakka yu julli nit mën na juddu ba àdduna tàmbalee di julli di sëlm ba saa di taxaw te doo am genn wàllaatu tuyaabay ñaari rakka yu ñu julli ci bàmmeel kon ñi suñu borom jagleel loolu jagleel na leen yiw bu rëy rëy suñu borom nee na wa nada'u al-mawazina al-qista li yawm al-qiyama kon ñetti sëriñ ñooñu ñoom ñëpp ku ci nekk contribué nga ci melal jaam bi melo woo xam ne wi ëllëg du ko fàtteeti ki ko jàngal ndax mooy njëlbéen gi muy cheikhu taalim bi waaye fa muy tàggoog moom soriwul ndax bu ko xamalee li ñu tere ak li ñu digal rek tàggoo na ak moom day daal di yem ak moom képp li ci def moom moo ko amee